ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi daje yëpp rawatina bokki taalibe murid yi di siyaar ñëpp di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp ñu fas yéene jottali ay kàddu yoo xam ne dañ koy fàttalikoo jëmm ju tedd ci bisam bii dëgmal muy Cheikh Massamba Mbacké di ko ñëpp xam ci digganteem ak Cheikhul Khadim ak taxawaayam ci diggam ak Cheikhul Khadim ak fu ko Sëriñ Tuubaa tegoon ak li mu jëfal sëriñ bi di nga xam ne ko am bët tey xool wala nga amee nopp tey dégg teg nga ci sa bët xam nga ko ndax li Sëriñ Tuubaa li nga xam ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu am moo ko may Sëriñ Massamba la ci daan liggéeyloo muy xasaayit yi tey te Sëriñ Tuubaa nag da koo waxal boppam boo seetloo tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak di ko liggéeyal lépp lu Cheikhul Khadim am ca la ko jëlee ba mu ko te nag liggéey boobu yëpp nag Sëriñ Massamba la ko àndaloon lépp lu mu mas a taalif rek ba mu ca noppee ci soxol Sëriñ Massamba la ko teg ba tey jii taalib bi bu mën a jëriñu ci xasaayit Sëriñ Tuubaa wala jullit bu mën a jëriñu ci xasaayit Cheikhul Khadim njukkal war na la ci sa digg ak Sëriñ Massamba gis nga yàlla tey témoignage yi ñuy def ci Cheikh Massamba ngay fàttali ko mi ngi tombeek suba bi sub xasida bi ñuy def di ko defal Sëriñ Tuubaa te nekkoon bëggam ndax kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi nga koy liggéeyal bis boobu tey nag ñun ñu di ko dundal képp koo xam ne xëy si nga Tuubaa tey suba tey ak sa giirug dund loo jàng ci xasida wala nga yëngu ci Sëriñ Massamba am na ca payug boppam ndax lépp lu Sëriñ Tuubaa def ba mu ko defee ba noppi loxoom la ko teg te man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha gannaaw Cheikhul Khadim bi mu defee ba noppi moom la jox moo ko defaraat moo jël lépp saytu ko ba taalibe bu nekk mën cee jariñu jullit bu ne mën cee jariñu loolu rek doy na ci Sëriñ Massamba ci suñu digganteeg nun taalibe yi ñu xam kan mooy Sëriñ Massamba waaye nag doy na ko it ci diggam ak Cheikhul Khadim seen diggante dafa sori woon soriwaay boo xam ne manees na ni ñoo bokk wenn waajur muy caatum Sëriñ Mor Anta Sali waaye nag baatin dafa am ci Sëriñ Massamba boo xam ne au fii bali umuri ma la yu bayin duñ sañ a leeral la ci ëpp waaye lu nu xam la ñu xam ne cërëb Sëriñ Massamba ci malaykul muqarrab bii nii la ko suñu borom boole ci loo xam ni mag ñu bari te xam Sëriñ Tuubaa ak xam ay waxam xam nañ ne loolu lu am la kon nag bi ko Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo ci biir xasida yi li ci ëpp ci xasida yi am na ci yoo xam ne yi sëñ bi ba mu ko taalifee ba noppi maalam yejus Ibra Suha la ca wax yooyu Sëriñ Massamba la ko jox mu gas ko ba mu xóot mu suul ko am na ci yoo xam tam da caa wax ni maalam yejus wala yejus Ibra Suha du génn te du dagan mu génn yooyu ci loxol Sëriñ Massamba la ko teg mu saytu ko ba suturaal ko na ko sëriñ bi bëggee woon lu ca war a génn it Sëriñ Massamba ko taxawu ba lépp génn ci biir loolu nag dara itteelu ko waroon dul Cheikhul Khadim doon nit ci Cheikhul Khadim jikko ba ëpp solo ak tab ndax ku xam Sëriñ Massamba wala lu askono ci moom wóor na ñëpp ni Sëriñ Massamba mos a dencal ëllëg dara waaye mos a jeexal dara itam loolu sunu borom defaloon na ko ci diggam ak Cheikhul Khadim mooy koo xam ni cofeelam ci diggam ak Sëriñ Tuubaa dafa sori ba nga xam ni manees na ni baatin la sëñ bi doon dundanteeg moom ci seen diggante ñoom ñaar ci taxawaay yëpp lépp loo xam ni sëriñ bi taalif na ko te génnewu ko kenn ku ko xam ku du menoom Sëriñ Massamba amut moo ca xam lépp moom lay woo wax ca ak moom saytu ca lam ca def ak moom tey jii boo demee daari kaamil ji tey ay gaala nga fa yoo xam ne siin la ko Sëriñ Abdou Lahad jënde woon def ko fa ngir mbindi Sëriñ Massamba yi nga xam ne yi ca ëpp la ko ca Sëriñ Tuubaa waxoon mu nga ci biir gaal yooyee ñu tëj ko ci biir daari kaamil ji ngir am na ci yoo xam ne sëñ bi ci boppam ba mu ko bindee ba noppi sëñ bee ko jël di ko jariñool boppam ba nëpp koo gis yooye maga fa am na ci yoo xam ne tam sëñ bee ko defal ba noppi ni gas denc ko suuleesu ko
waaye bu mu génn yooyu it ma ngi ci biir daari kaamil ci teg naa ci sama bët yoo xam ne man ñii di wax ak yow bâti ne bâti na koo xam tey ci su ma la ko leeraloon ca ngay door a xam diggante ma sëñ Massamba ci lépp rek maanaam lépp yoon bi ci diggam ak sëñ Tuubaa loo xam ne Seexul Xadiim ba ko wax bâtinu yoon wi waaw bâtinu yoon wi sëñ Massamba ci bâtin la sëñ Tuubaa doon liggéeyam tam feesoon dell nag ba nga xam ni ci wàllu bâtin danaa ci nettali rek benn xisa tëjee ko waxtaan bi loolu moom saayir la lu yéeme la sax ndax dafa bâtin bi dafa jéggi dayoo ca canton Touba bi tey xam nga canton laa ci la Touba bokkoon chef de canton bi dafa mës a ñëw seet sëñ Massamba ba mu dikkee am lu muy waxanteeg moom waxin wa nam ko war a waxewu ko na mu ne sëñ Massamba am na benn sëriñ boo xam ne day ba mu tëë man lañ ca yabaloon bañ ma ca yabalee de damaa dem ci këram nekk ci daaraam di ko fa muritu ba def ñaari at xam mbootam moo ma taxoon a jóg ba ma tëll garaamee ni leen bu sëriñ bi ñëwee danañ ko defal jàkkay sàkket ca tool ya bu agsee bay julli man maay nodd danaa liqaam ca kaw bu ngeen déggee bu jàppee ci wóom yi bu ne sami allahu liman hamdu su ngeen déggee rabbana walakal hamdu du ñu baamu ca kaw rek bu sëggee bu mu sigi mu ni sama sëriñ boobee kere ba ma defee noonee fa mu sëgg di julli fa lañ ko jat fab ko yóbbu ba sànq ci suba nit tegatu ko bët sëñ Massamba ni ko sa sëriñ boobu di bokku maag moom fii nga taxaw man na maa wax Israfil mu jël sa roogi fi saasi yaram bi tàmbali kat yi lox kookee ci mujjam chef de canton boobu dafa ñëwaat ci sëñ Massamba ni ko sama sëriñ boobee ma la nettali woon de daa bëgg nga dimbali ma ci ndax fu ma tëdd sama néeg fu ma wëlbati ko rek moom lay jàkkaarloo ma bëgg nga dimbali ma ñaanal ma bañati koo gis sëñ Massamba ni ko soo ko noppeetee gis yomal xiyaam sëñ Massamba jëfandikoo na ko chef de canton bii ci lu ma leer loo xam ne fu wér laa ko jëlee mbirum sëñ Massamba day loo xam ne dafa bàttine ba nga xam ne ni ma mën a waxtaanee ci lu bari mënu ma ko waxtaanee ci sëñ Massamba xam nga li ma la wax mënee su ko ndax léppam day sëñ Tuubaa mu seey ci sëñ Tuubaa léppam di sëñ Tuubaa daanaka mel ni da ngay jël sa bopp rek di ca wax mooy sëñ Massamba ndax diggam ak Seexul Xadiim waaye li ma ci mën a wax daal mooy ku dib jullit wala ngay mbokk wala nga dib taalibe war ngaa jël sa itte yëpp def ko ci sëñ Massamba mii tey ndax bisam bii ak tam fas ko yéene continuer ndax lim nu lëgël sëñ Tuubaa tam mënuñu ko fay te du luy jeex ba àddina tukki tey ko jariñu ci xasaayid sëñ Seexul Xadiim yi ak foo ko mën a jariñoo te sëñ Tuubaa daxañ lépp ci biir xasaayid yi sëñ Massamba nu dimbali ba nu man ko kon nag ñun ñëpp nañu fabu ci bisub sëñ Massamba bii te ànd ceeg pas-pas te xam ni képp ko laxasaayu jëm ci bisam bii ci dundal ko na nga xam ni noonu la gënee soo ko defee li ngay yóotu àdduna ak àlaxira sëñ Tuubaa dana ko teg sa loxo ci barkeb sëñ Massamba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu